ñu demaat ba ci biir nakate Abdou Aziz Dabala bokkoon na ci natt boo xam ne que kii di Nabou Leye moo ko yoroon Abdou Aziz bu teggi woon natt boobu noonu dina encaissé li nga xam ne que mooy xaalis bi mu moomal boppam di somme toll ci 1 million mais du natt boobu kese la Nabou Leye ci amoon na natt or amoon na natt xaalis 1 million ak leneen li nga xam ne que Nabou gardé woon na ko mais li jaaxal ci mbir mi mooy Abdou Aziz Dabala dafa waroon a teggi nattam le 10 bi passé bi mu waree teggi nattam bi le 10 kii di Nabou Leye joxu ko xaalis bi et pourtant Abdou Aziz Dabala diggoon na sëram bi sax bu ma teggiwee natt bi dinaa la ci jëndal télé ba sëram boo bëlee le 10 bi mu jotee te déggul Abdou Aziz Dabala da ko woo ne ko yow say jarbaat nee nañ ma naa la woo yow nijaay pour nga wax xaalis bi foo ci toll tu yaa ma diggoon di nga ma jëndal télé mu ne ko waaw natt bi de tey laa ko waroon a teggi le 10 ba mu ngi tooñ sëram bi sax naan ko dangaa bëgg xaalis mu ne ko waaye natt gi ma waroon a teggi tey Nabou Leye joxaguma ko mais natt boo ko waree tegg ci bis ñetti fan wala juróomi fan balaa ñu la koy jox boobu nag coow daal dinay jëpp entre ki nga xam ne que mooy Nabou Leye ak Abdou Aziz Dabala mais du woon ci coowum xaalis kase parce que relation amoon na fa mais règlement de compte aussi tamit amoon na li nga xam ne que moo nekkoon ci seen diggante mbetteel gi ñu amoon mooy procès moo demee noonu enquête tout le temps da ngay dégg ci lu bees parce que boo xoolee Nabou Leye biñ ko ñëkkee entendre ñu ngi ko entendre le samedi lañ ko entendre samedi ci guddi biñ ko daal di koy entendre mu daal di wax moom xamle na kii di rakku Abdou Aziz Dabala maa ngi dem maa ngi dikk parce que takkewuma ci laalewuma ci boobu nag xëy na amaana wóolu woon na tey kàddoom ndax li muy wax xëy na amaana am na fu mu ko teg mais mbetteel bi mooy lu ñu gis tey parce que tey gis nañu ki nga xam ne que mooy Ndeye Gueye taxawaay bi nga xam ne ko def na ko ci muy taxawaay bu rafet foofu lañ doon xaare tey kii di Nabou Leye parce que wan ma sa xarit mooy nga wax ma ki nga doon mais des fois tamit mun ngaa joxañ sa xarit alors que li nekk ci yow nekkul ci yow Abdou Aziz Dabala moom moo bëggoon kii di Nabou Leye mais naam Nabou Leye ni ko Abdou Aziz Dabala bëggee woon noonu la ko bëggee woon déedéet demeewul noonu léegi nag tey nekk na seen bis guddi gu ñëkk ku ci nekk war koo fanaan Nabou Leye actuellement mi ngi prison des femmes góor ñi ñu ngi rëbës mais enquête bi ba léegi jeexagul parce que neewuñu ñoom ñoo def wala defuñu mais li police jàpp mooy gang de malfaiteurs la donc kenn mënu cee set ñaata at la ñuy tëdd wala ñaata at lañ dul tëdd ñun xamaguñu parce que loolu muñ ci loxo procureur bis buñ ci tollee ba nax li naa jugé dinañ xam ñaata at la ñuy toll ñaata at la ñuy tëdd donc bref pour gàttal mooy na ku nekk xoolaat tey sa toogaay xoolaat tey sa taxawaay parce que xarit dañu koy tànn du li ne ci yow moo nekk ci sa morom tey jii nii ñaari nit yu xaritoo woon ba bëggante tey jii ku ci xool sa morom sax di nga am benn taxawaay boo xam ne di nga ko defaat ndax na li am tiital na sénégalais ñëpp di mastawu encore une fois la famille d'Abdou Aziz Dabala et Wali di leen jaale di leen mastawu tamit di ñaan kii di wéyjuram bu jigéen yal na ko yàlla sunu borom daal di koy may xolu muñ di leen jégalu di leen baalu ak di céder la place pour que ñeneen ñi aussi tamit ñu mën a yéeg joxe seen xalaat. mën nga toog pour le moment tëjal sa micro parce que am nañ benn place bi de ba si kanam incha allah donc on donne la parole Zeynab Bamba sunu journaliste bu mag boobu macha allah comme Khadijatou moom it ay jigéen ñu xarañ lañ fi am Zeynab Bamba yaa ngi doon tribunal yaa ngi doon topp mbir mi boobu ba léegi tey def nañu mandat dépôt ki nga xam ne kenn xalaatu doon mu dem na mandat dépôt si ñu bëri Sénégal nag Nabou Leye lan nga ñu mën a dolli PVB ak loo si xam ak tey mandat dépôt bi lan lañ ci xaar ñaata at lañ nar a toog kañ lañ leen nar a àtte am nga loolu su avancé ñu déglu la d'accord merci beaucoup Kaliphone nuyu naa la ziar waa panel bi yëpp di leen jaajëfal maa ngi doon déglu waxtaan bi depuis tout à l'heure ak sama sister bi nekk fii Labaron nuyu naa la Pape yéen ñëpp coach nuyu ñëpp aussi macha allah donc je pense que ni Kali soo waxee ni wala soo laajtee ni est-ce que sénégalais xaar nañ mandat